أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñoo ngi ziar mbokk yi teew yëpp góor ak jigéen mag bu ñu waxee ba bàyyi daan xawaloo gi yàlla na ko yàlla téel boppam ci barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. tey nag wax ji du bari ndax kaddu Abdoulaye Sylla gi nee naa ko waxaale na samay wax rawatina kaddu Papal bi moo tax mënatumaa wax nekk ci ñoom rek moo nekk ci man kon li des ci suñuy diggante daal fii ne góorgóorlu mel na ne yàlla it nag bëggal nañu ndam ndax ndam moom lu ci jikk mooy xol yu ànd fekkente ni seeni xol ànd la te defe naa ñun kenn nattabloon ñun ñu suñu xol ànd ndax xol yu ànd képp moo tax lii am. bi may jóg Njaañ di ñëw ñii ànd ak man gunge ma ñëpp yóbbu ba leen waaye sëñ Mor gunge sëñ Mor loolu muy dox it taxawal sant Sëriñ Tuubaa waaye ànd ci dimbalante ak jariñante loolu yàlla du ko neenoon mukk kon day mel ne gàncax la gu mag ñi jëmbatoon gaa moo gën a ñu nekk fii di xuloo ko rayante bopp ak tëkk. kon bu nu yàlla bàyyee ala si waxam ndimbalal suñu borom dañ ciy dimbalee waaye kenn du ko xeexe kon suñu mbooloo mii nañ xam ba nekk li ñu xool Sëñ Tuubaa def ko muy suñu jëwriñ kon daa fekk ne dañoo bokk ak bëgg dara Sëriñ Tuubaa lépp lu am liggéey Rasulullah sallam moo ko may nu itam lépp lu ñu am liggéey Sëñ Tuubaa moo na koy may suñu jumaa joo xam ne ci histoire Sëñ Tuubaa fa la ma ko jógee ajjuma loolu moom ñëpp nëpp nañ léegi sax histoire nga dégg yu ndi aw pare kenn amu ci ak wóor nan naan def sëñ bi génn ñu def kuréel jéeg naa leen it yàlla sutur bu ñu fekkoon ci digg wax setit ni ma ko daan waxee rek dañuy ñaar fan yoo xam ne dañ koy bàyyi tool jox ko Sëriñ Tuubaa yàlla diggu na léegi ba fekkatuñu ci jamono jooju bët musu koo gis waaye nopp du ko dégg ñun ñu nag bu leen nattab leen Sëriñ Tuubaa la ñu liggéey te seen moo ko def yàlla na extra suñu njiglaay ñu ngi sane ba gis sama bopp te li may def baa ngeen gis leneen